day alalu sëñ bi kenn moomu ko sëñ Tuubaa ko moom murid daal di jàngal Alxuraan bu ko mënee di jàng xasaay bu ko mënee di wedd maaxuus bu ko mënee aw laa mi ñeen mu téye ko daanukat bi yëpp nag boo xesee weesu tarbiya maanaam ni ñuy def nii ci koo xam ne dafa jàddu yoon di ko naqaral aka saagaaka ngir mu bañ a yëg boppam bu loolu lépp jàllee nga xam ne defoo ko rek ngir tarbiya ci nit moom salaama ñi moom ngay tudd xasida wóoroo cee saaga wóoroo cee wax lu ñaaw sa yaram bii nga xam ne it yaramu la woo xam ne yaramu murit la dangaa war a xemamu di sol lu set di xeeñ lu neex ku la gis bëgg la ku jaxasoo yow nga wan ko jikko ci rafet yoo xam ne di ngeen mën a tàggoo sëñ mën Moussa dana wax naa da ngeen defar seen jikko yi ba ku leen gis da ngeen defar seen jëmm yi ba ku leen gis bëgg leen waaye nag ngeen defar seen jikko yi ba ku jaxasoo yéen du leen wat du leen ko bàyyi waaw waaye am na loo xam ne ngeen ko dugal ci fi waaye bukk maanaam ak ay saagaat ay léegi julli jot nga wane ni Baay Faal nga te doo Baay Faal dégg nga ñee ci ak taq ak ñàkk sol lu normal ci lañ koy wane sol lu gudd loo xam ne lee bokk teg lee loolu lépp jotewut ak yéen murid dara waaw nit daal ngay correct doon nit yaay waaw li ngay def nag si ñaan loo xam ne ak bëgg àdduna la ngir ku la gis jàppale ko baax wala ku la ci jàpp ñu da ngaa dëgg àdduna kooku mooy ko bëgg àdduna nga xam ne yow da nga jubloo ci lu gars yi mu ne rombeeg sama moom ci mi ne seen xel te dem ci ni damaa bañ àdduna yow ko yaa ngi bëgg àdduna ndax bëgg ku la jàpp ku ragal àdduna bëgg àdduna waaw waaye ndax waykat ba dañu say mbubb ak say yére ak saw yaram na nga ko setal tey sol lu set daane boo ko defee te ragal yàlla du la wàññi dara waaye boo jëlee mbubb yu xottiku nag ak yu salte di ci wane ak dëdd àdduna te tupp yàlla it loolu du la jariñ dara kon nag nan normal la te bëgg sëñ bi tey jaamu yàlla waaw yëf yi moom yàlla nga koy seetal waaye nit ñi moom si leen lépp waaw bu ko defee loolu lépp nit ki day doon pour régler rek waaw am na yoo xam ne nag moom am na ku ci toll nag ci baj boobu ak mooy fas yu ñuy tàggat muy bajal ko moom mën a sugoo kii sama classe yi jaar nañ ci sama gars yëpp ci jaar waaw waaye nag bu jàllee nag natu nii day daal di takki soxna nag doon ay nit nag wuti dépasse di def yëf nit man mii am na ay jamono man kenn xamuñu da nga xam fi ci la ma nekk da ngay tey rek ñu mër doo sangu doo solu waaye nag day weesu nag waaye xanaa doo ci ne rek del si waat nag boo demee ba kii nag da ngay ñëwaat nag anaata ngay ànd doo doon nit jaay nag fonk sa liggéey fi ñu ne li gën a garaaw ci yoonu murid dañ bokk ko fonk fi ñu ne addi yi ñuy joxe nii di ko jox Sëñ Tuubaa dañoo war a fexe mu lew te loolu dara jiituwu ci maanaam fa ngay liggéeyee fi ne nii boo fekkee ne sart yéen la tegal nga war a xëyoo waxtu tañ lay fay da nga war a fay yaa ngi lekk riba ndax yow am di dalaa jël ñu la dee ma xëy si 8 heures deel wàcc waxtu sàngam léegi nga bàyyi ba 11 heures nga ñëw te am di moom it 11 heures nga ñëw wàññiwut lam doon fay da la ko kon ne di la ko jox kon nag kooku jox na la loo xam ne liggéeyee te loolu ñëw ci nga bëgg a jël muy lu jaadu ba noppi bëgg caa wut ngërëmal Sëñ Tuubaa moom tamit bu ko defee nag maanaam yëf yi mi ngi tàmbalee ci fa ngay xëyee respecté heure buñ ne nee tey nga waxtu wi nga ñëw nga jiitu waxtu woowa nga xam ne la ngay jox sëñ bi moom fa nga koy fàggoo day doon lu lew bu ko defee bu waa sëñ bi moo mën a doon loo mën a laal moo la doon lu mën a laal ndax Sëñ Tuubaa ku ne xam ne du laal lu kii lu lewut ànd ko mas na ñëw ci sëñ Mandumbe indi ko addiye joo xam ne boobu sëñ Mandumbe day peesalu gerte bi ñu ko peesalee ñu dem ca soko ba ngir ñu xayma ko ngir mën ko jox Sëñ Tuubaa waaye comme yónni ba mu demee yàlla dafa dogal bi ñu calculé ba war koo fay tubaab bi ñu woo ko bi ñu ko wooyee mu wax soxnaam na ko fay laata soxna see ñëw rek mu yokk ci ab sero imma bu doon 10 kilos léegi 100 kilos la ko war a fay bu doon 20 kilos 200 kilos tubaab bi ñëw xool rek daal di calcul bu daal di fay fekk nag waa ji yokk na ci ab sero bi ñu ñëwee benn xaalis bi sa mën ni da ko leeral ni ko tey dama ci def ay pexe yu yaatu ndax jàpp nañ xaalis tubaab moom bu ko lekk du mujj fenn sa mën ni ko yan pexe mun ko dama fexe bi ñu wooyee tubaab bi dañ ko woo sama ginnaaw si ginnaawam laa daal yokk ab sero mu daal ci soxna si ñëw fa mu la ma bind mën ko léegi génneel addiye ji li nga xam ne bokkut ak la nga ci yokk bu doon poids normal li mu doon mu génne poids bi génne lañ ci yokk sëñ mënu mi jël li mu war a yóbbu Sëñ Tuubaa moom la ca des mu woo ko ba mu ñëw mën ko nag yaay tànn ñaar bu la neexee nga fekk tubaab bi fu mu mën a nekk ci kaw suuf jox ko xaalisam boo neexee nga bàyyi ba bis penc fu mu mën a nekk nga fekk ko te ñoom fa ñuy nekk te xuuru sawar yi ñi gën a tànk fa la ñuy nekk te lu mën a xew moom ni nga ko delloo imaa nga delloo ko fii wala nga delloo ko waaw léegi nag yaa tànn ñaari loolu soob rek man moom lii moom jëm sëñ bi moom du ma dara léegi nag yaa seet waaw bu ñu ne alalu tubaab ak alalu majuus ak alalu yowut ci yëpp loo moomul daal ba ko fa loo xamul du ko wax waaw bu ko defee nag am nañ toog li nga xam ne moom ci la ñu waroon a sonn di ko wuti mooy
jumtukaay bu ñu jigee yàlla ak bu ñu mën a dolli koo ci sunu ruum loolu rek moo joroon tey ji laxas di ko wuti te loolu it bu njëkk yombul woon da nga daa dem ci sëriñ mu tarbiyee la ba nga sonn mu jox la ab istixfaar nga di ci dem bay waaj a màggat mu tàmbali laa wuyu nga xam ne boo xefee sax barke ba sa doon ko say dooma ko jàpp barkeelu doon wala nga dem ci ak kilifa topp ko ba sonn mu jox la ak salaatu jox la ci ndigal fekk nag tarbiyee na la ba nga sonn wala nga dem ci nit mu jox la ab asmaul ilaahul husna ci ismillaahil azam jàngal la ko xamal la ko fekk boobu sonn na nga joxe nga ba sonn liggéey nga ba sonn nga soog caa war a mën a dox léegi nag yooyu yëpp yi ñu waroon di wuti nag sëñ bi dajale nañ ko ci xasaay nga xam ni jërul di ngay dugg xalwat jërul ngay woor ba sonn sëñ bi loo xam ne yow mën nga ko am ñu lay jaawale dong buñ tarbiya tey ci biir ni nga koy amee ak lekk ba regg ak naan ba màndi waaw loolu boo sàmmoon doon sa bopp bay teel a jóg waxtu kon fu nu muy defee boo fexoon bay yamale sag di lekk lu yem kon nu muy demee ci yow boo fexoon bay bañ a naan lu ëpp nu muy demee ci yow boo fexoon bay bañ a jaxasoo jigéen lu ëpp lu yem rek kon nu muy demee ci yow kon am na foo xam ne ñun egguñ fa te ñun ñi ciy wax ci barke bi ñëpp xam ne ñu ngi ci am lu nekk ci lii lañ ko amee maanaam lekk ba regg nelaw ba màndi naan ba màndi fuñ na fekk yaa ngi jaxasoo yaa ngi wax yaa ngi fen yaa ngi jëw yaa ngi def lépp te tiiwut sëñ bi suturaa la di la defal li mu lay defal léegi boo ci wóoloon maytu yooyu nag maanaam bàyyi fen bàyyi jëw bàyyi maanaam duglu si yooyu nekkul bàyyi lekk ba rek bàyyi naan ba màndi bàyyi jaxasoo bari bàyyi dugg ci lu seen yooyu yëpp nga bàyyi tey continuer li nga kon doo am beneen jéego amul beneen bunt bu ñu war a ubbi laa ci kanam ñun ñëpp ci lii lañ nekk te teewut maanaam ñu ngi ci am dal kon nag am na xam am na yeneen bunt yoo xam ne boo sàggantu buñ ci duggaatoon moom dina gën a kéemaane lool waaw am dese nañ as góorgóorlu tuuti daal soo xam ne waaw waaye bu ñu attee suñu bopp nag ci ñi nga xam ne nag ñi dem ci baar yeeg ñi wër di tox ak ñi bu ñu attee suñu bopp ñooñu dañuy doon ay jàmbaar waaw sëñ bi gars yi koy bàyyi leen rek na fekk yow doxugoo meetar dangaa war a wëroo natt sa bopp ci ñooñu dangaa war a natt sa bopp ci saxaaba ya natt sa bopp ci maam Cheikh Anta natt sa bopp ci sëñ Massamba natt sa bopp ci sëñ Daaru Asan Njaay waaw foofu nag ki nga xam ne doxoo waaw waaye boo fekkee ku toog jiwóogut nga bëgg ko diir mbagg yow mi dem da nga jàmbaar la ndax loo jigoo boo jigoo da nga naa egg na waaw waaye nag wëroo natt sa bopp ci taxaw da ngay natt sa bopp ci ñu dox boo bëggee yëgg waaw mag ñi moom noonu lañ daa def waaw ñoom moom gàcca ngalaam waaw bu leen ñu fàtte nag ñi ñaan suñu tubaab defal leen tawfeex ci liggéey bi ñu noonu nga sàgg ne te loolu lépp day alalu sëñ kenn moom sëñ Tuubaa ko moom murid daal di jàngal Alxuraan bu ko mënee di jàng xasaay bu ko mënee di wedd maaxuus bu ko mënee aw laa ma ñeen mu téye ko daanukat bi yëpp nag boo xasee weesu tarbiya maanaam ni ñuy def nii ci koo xam ne dafa jàddu yoon di ko naqaral aka saagaaka ngir mu bañ a yëg boppam bu loolu lépp jàllee nga xam ne defoo ko rek ngir tarbiya ci nit moom salaama ñi moom ngay tudd xasida wóor a cee saaga wóor a cee wax lu ñaaw sa yaram bii nga xam ne yaramu la woo xam ne yaramu murit la dangaa war a xeme mu di sol set di xeeñ mu neex ku la gis bëgg la ku jaxasoo yow nga wan ko jikko ci rafet yoo xam ne di ngeen mën a tàggoot seen mën Moussa dana wax naa da ngeen defar seen jikko yi ba ku leen gis da ngeen defar seen jëmm yi ba ku leen gis bëgg leen waaye na ngeen defar seen jikko yi ba ku jaxasoo yéen du leen nangoo bàyyi waaw waaye am na loo xam ne ngeen ko dugal ci waaye bukk maanaam ak ay saagaat ay léegi julli jot